am bool na yaa dafa bu ñu vite fait et xoolal fii rek jël leen li ngeen war a jël lépp. Siapa? Siapa? Taxawal nga déglu ma. Siapa lu ya minta aku wala? Tak. Ani kok ada bi kon? Ani kok ada bi? Gerak. Bos. Harus. Bos kii ma tuuti rek bul ko bougé rek. Mat suba ya, dama ma jël kan bu baax. Bos. Gerak ma. Suba ñëw. Waaw fay ko génn ñëw na. Non. Ba loxo bi. Boy ñëw sa baay. Ok. Dama bëgg ñi génn. May ko. Bii ban la waay ay ma jooja bëgg fekke kaay mu ñëw bu mu ñëw bàyyi ko man grand may leen ma dugal xale ba pare grand génn ma dugal xale ba pare génn tuut ba dugal xale ba pare génn il faut nga génn ma fob ko rek nee na ma fob ko rek kaay ba ñaareelu bi waaw ay waay nga xaaral sa kii bi ñu rek may baaxee
xaaral ma jël ko. non yow kii wala boy. Suara bi nu muy def nii pourtant mu ngi daal mu ngi daal waaw mi ngi daal waaw dama la ko bëggoon téyel nii waaw mi ngi nii taxaw ñu waa ngi nii taxaw voilà xoolal leen voilà nice daa mel yaa ngi si connecté waaw may leen Moustapha mu dugg may leen Moustapha may leen Moustapha mu dugg ñëw leen grand may leen Moustapha mu dugg Griff Moustapha dafa war a dugg ñëwal moom ngi déclenché kay. baaxul mais baaxul. xaaral bàyyi booy bàyyi. bàyyi ma teel la bàyyi. baax na. mu ngi 128. wàññi naa ko 128. bee waaw 128. sa iso ngay wàññi rek. xaaral jàppal loxo bi rek jàppal loxo bi. voilà. xool ko mu xool la. ak sourire. waaw aca. baaxul la mais. waaw rajo bi ak oto bi. Ousmane lii dafa daanu ci affaire Ousmane. waaw loo bëgg waaw. booy dugg nañ. ñu ne yaa awa day dugg xaw ma. waaw. booy dugg nañ yow tey. kaneen. booy ani Jobi. kan. grand léegi c'est bon.